alhamdulillahi ala qubuli amdahina bi hadrati rasul daa toog benn bés ñu ne baayam ne ko wala xaatif ñëwal ko ne ko mboolem li nga tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nangu nañ ko waaye biñ ci gën a nangu nag mooy hamziya rawatina fi ngay mellalee melaw yonent bi kaana faxman mufaqaman wa mahiban li muhayyaahu fi dujal lahlaa am na ñu ne mooy buntu juddóob yonent bi wulidal Mustafa bi lisnani fi shahri abi talibin wa xuqal hanaa ci la saddee xasida bii nag mu def ko ci dooru rajas rajas nag mustafilun lañ koy wayee mustafilun dégg nga alhamdulillahi ala qubuli amdahina bi adri zo xam boo jëlee mustafilun maanaam musaddasatul ajza mustafilun moom lañ koy way dégg nga mu ne alamu mboola pàccanti ñeent la lilaahi sam ñeel yàlla ala qubuli am daahina nangu gim nangu suñuy tagg bi hadrati rasuli ci hadraab yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofee lañ ko xamalee ne ko sa tagg yi nga tagg yëpp nangu nañ ko mu ne salla yàlla doole xéewal ali ci moom Muhammad kañ mu ne kan waahibul anhaami kay aji maye hakkun xéewal te mooy yàlla na doole xéewal ci Muhammad wa ali ak ñeñ Muhammad wa saabi ay sahabaam al kiraami ña damay tedd wa bi janaabi xat sayqina tijaani ak wàllak yàlla doole xéewal itim ci wàllak suñu sëriñ bi nga xam ne ak tijaani ko jóg tijaan la mooy Seydi Ahmad Tijaani xat mil wilaayati ki nga xam ne tijaan nag dañ caa wuutee am nañu ne baatab tijaan ñi ngi bàyyi ko ci baatab taaj bii firi mbaxana am nañu ne déedéet tijaan mooy askan woo xam ne dañuy teg lépp lu leen di lor di jëm ci lépp lu leen lor nag lu leen di jariñ baatab tijaan ñu loolu lay firi dégg nga waaye li ci mën ne xew daal ñi ngi koy askanee ci waajur wu jigéenu Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu baatab tijaani yetu xat mil wilaaya ki nga xam ne moo kaste wilaaya yi kooku boo ko xamul mooy hazimi shani ki aji màgg ci mbir nag mooy Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu daan na wax naan ruuxum moom ruuxook sama maam ak sama ruuxu benn la ruuxum mooy tëbb mbooleem kuy yenentu man sama ruuxu mooy tëbb mbooleem kuy waliyu azimi shani ki aji màgg ci mbir nag moom Seydi Ahmad Tijaani maam Khalifa nag ne farihtu id jaa bihi al mubashiru min hadrati al qaybi ni'mal muxbiru farihtu mooy dama bëgg dama kontaan id jaa mooy ba nga xam ne indil na ma mubashirun waajey aji bégale lan la ma indil bi ci xibaar min hadratil qaybi mu bàyyee ko ci hadara bu fàddu ba mooy hadara bi yàlla hadratil qaybi lu tax ñu tuddee ko kenn gisu ko waaw kenn gisu ko munoo nekk ci àdduna rek fàdduwoo ci àdduna di gis hadratil qaybi mu mënta nekk bala ngaa gis hadratil qaybi da ngay fàddu ci àdduna doo gis àdduna dara loolu na mu ci doo gis àdduna ci dara mooy poñeti àdduna moom doo ko xool boobaa yàlla dana la ubbil nag hadratil qaybi mën ngaa xam léppam dégg nga mu ne neex ma baax na muxbirun aji xibaar ki nga xam ne moom a xibaar lii ñu ne baayam moo ko wax wala ñu ne xaatif moo ñëw xas bii doy na ma nag mi ne hitti tedd nga gannaaw xam naa lii wanayil jaayi ak am daraja kañ mu ne an kuntu ba ma nekkee xaadima rasulallahi di minnaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne sama xëy sama ngoon sama guddi sama bëccëg yëpp dama ko def ngir tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg naa ko xësal ko ba demee ca xis bi riboyi bawaal yi xësal la tagg naa ko def naa ko itim xësal ci xat haaja shawqi ila duril ahibaayi barkunta allaqa damaa toog ba ci kanam mel ni melax mu muy génn ñu ne ma waa melax gi demal topp ko ndekee melax bi bu ma ko toppee kenn la may jox tama yonent bi xat haaja shawqi ila duril ahibaayi barkunta allaqa fi dayjuri zalmaayi yabdu awaanan wa yaxbu anka awinatan wal aynu tarqubu minhu lamhata raai fa bittu arqubuhu man xalif na maa ngi koy topp di ko xool fa bittu arqubuhu min baadi ma hayyaja shahbi fa yuqidu naaran bayna ahshaayi ka annama suubu min jafnayi maatiratun فالجسم يجمع بين النار والماء لقلب يعنيه الغرام فما يزيده العظم فيه غير إغراء قلب تياذره الشوق المبرح لا من حب ميت ولا هن وأزماء بل من حبه بروح منتزج قبل تكون مسجد راهب الماء كوكو موي كان موي غير الورى المصطفى المولى لحضرته من قبل آدم أو من قبل حواء نكون دفنا كو قتل ci jabar xibaaram bi aadal la anise biha dafa mel ni que benn jigéen ju ñu tuddee Zalma laaroon xool ànd ak moom man ak moom ñi nga jaar ci kekk ya dama ci kanam ne ko man soxluwuma la kenn laa soxla te mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga dem naa ci antalil kaw ni nag jàkkaarloo moo ne ko antalil kaw ni
kon nag li ma tagg yonent bi nangul naa ko nangul na ma ko bam ne may yow yaay mbindaanu yonent bi ali yow yaay sama mbindaan yow mu ma ci rek ñaari mbindaan ñaar laa nekk seen surga mooy lan wa xaadima nekk naa mbindaan li najlihi ñeel doomam ji nga xam ne xutb la waraa mooy xutba mbindeef yëpp kooku mu mit di aqtaabi rijaali mooy tëbb xutboo góori yàlla yi alkubra ñeen way màgg dégg nga mu ne waxee na ko Seydi Ahmad Tijaan ci kanam mu ne ooxee na ko boppam ci kanam Seydi Ahmad dem na da sax ne man maay gaynde gi wa inni ida ma kun ida yarni dégg nga wa inni ida ma cheikh yarni janabahu ana usdul miqdam wal farisul jadal danoo ci kanam mu dégg benn picc muy sab mu ne picc mii de way kenn kudd Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu wa bulbulu sayqi fi afnaani dawxatihi muxarridun fa adaara shawqu fi xalali lu ne ooxee na ko boppam ci kanam Seydi Ahmad Tidiane dem na ba naan ko man sama jaam laa ci yow yaa zayidi wa jamiu annaas yuxbituni iskuntu abdaka fi zirin wa fi alani xabdul karimi isa mamdaafu murtafiun tilka al idaafatu min al xafdi lam yakuni kon nag wa xaadima nekk naa mbir naan li naj li ñeel doomam ji bu ko xamal xutbil wara mu mit di aqtaabi rijaal ki nga xam ne mooy tëbbu góori xutboo góori ak kubara ñe doon mag moo leen di tëbbu xubuluhu nag arju maa ngi yaakaar xubuluhu dégg nga nangoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gim nangu téere bi bi ñuy ci nangu gi maa ngi ñaan yàlla defal ma xabuli sama jublu xabuli sama xabuli sama nangu bay na la war a diggante bi ne fi moo tax ñëpp ko nangu wilaaya mu ne nangu gi nga xam ne moom la ma nangu moom yonent bi ma nekk mbindaanam ak tagg yii nangu gi nga xam ne moom la Seydi Ahmad Tijaani Chérif nangul ma nekk mbindaanam ak tagg yi ma ko tagg nangul na ma ko maa ngi yaakaar nag mbindeef yëpp nangul ma dégg nga lan lañ may nangul nag mooy sama wilaaya sama xam-xam ak sama lépp dégg nga waa nay la kulli zulin ak am bépp laaj bu may laaj Seydi Ahmad Tijaani dana ma ko jox laaj bu may laaj Seydina Muhammad dana ma ko jox dégg nga loolu laa yaakaar dégg nga maam Khalifa ne xat saraxtu wóor na xat saraxat mooy wóor na bashairul mara yi mooy bégléeg way gis yi xat saraxat mooy leer na bashairul mara yi mooy bégléeg way gis yi wala bashairul mara yi mooy mbooleem way gis yi bii ci li ma la wax wa ahlul kashf ak ñi nga xam ne dañoo am kashfu wa safa ak ñu selli ñi nga xam ne dañoo gis xam nañ buñ xoolee danañ xam buñ déggee itam danañ dégg buñ xoolee danañ xàmmee leer na leen ne man nag moom la ma doon ñaan yàlla lépp am naa ko yaa ngi dégg te mooy lan am naa qabul ci diggante mbindee fi te lépp loo xam ne maa ngi koy ñaan yàlla rek yàlla nangu na ko maam Khalifa ne képp koo xam ne am nga basair mbooleem ñi nga xam ne dañoo am gis-gis loolu xam nañ ko ci man mbooleem ñi am kashu xam nañ ko ci man mbooleem ñi selli ñi xam nañ ko ci man addu maa ngi yaakaar nag dawaa ma xidmati saxoog liggéeyal li ahmada ñeexal ahmad at-Tijaani yi wala yonent bi alayhi salaatu salaam ñaari baax na sale yàlla doole xéwal sul jalaali kay borom ak màgg abadan ba foo xali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi yaakaar itim wa baqiyat daal di des xidmatuhu sama liggéey fi àqi bii tukkee ci sëtam àqi bii dégg nga bu la neex nga ne xaqi bii mooy sama diiru jamono dégg nga maa ngi ñaan itim sama diiru jamono ma des di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama diiru jamono kon wa baqiyat ba des xidmatuhu liggéeyam fii aqibi mooy sama diiru jamono ma des di liggéeyal yonent bi wala may des di liggéeyal Seydi Ahmad Tijaani Chérif de la anhu sal yàlla dole xéwal allahu yàlla alay ci Muhammad maral aqibi mooy romb ak jamono feek jamono gi rek mooy salaatu alayhi salaatu wasalaam